salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah sëñ bi dañoo bëggoon waxtaanee rek kaaraange surtout ñi nga xam ne nii ay dawalkat yu bees lañ. ñi nga xam ne nii ni nga koy faral di waxee rek soo gisee ku du dawal automatique sax coono ba mu ciy daj dalay kii léegi nag ñoom kaaraange oto lañ bëggoon ku leen ci may kaaraange oto nag léeg-léeg ndeysaan nga gis ci koo xam ni ma ngay dawal oto bi waaye li njëkk a doon problème am bi njëkk mooy àq ja nga xam ne moom lañ ko war a fay la du normal ndax mënoo yor ay milliards di fay borom ki lay dawal ay 70,000 ak 60,000 xam nga loolu logique 60,000 xanaa mënul jënd sax ndekki benn fan. dañoo xamante dëgg. ah 60,000 lu ko nit di defee weeru bi lëmm ak jamono fi mu toll ak dund gi chaque jour muy xëy di gën a yokk. kookee stress boobu bu ko boolee. ba ma tey ji salaire na exact moo gën nga naan boo ko fayee loolu buy wàcc léeg-léeg dafa koy may dara déedéet. léeg-léeg nga may ko dara waaye am na problème yoo xam ne nit ki nag góor moomu di ñaan rek. day bëgg loo xam ne ñaxam la nga koy nar a may nag léeg-léeg dara di ko mën a jënd. loolee nga tàmmaloon ko tey ji salaire bu baax donte sax benn 600,000 la wala benn 1 million chaque weer ndax nit ki mënoo yor ay milliards ba noppi di soxor dégg nga mënoo yor ay milliards ba noppi mënoo sax dimbali ña nga xam ne moom ñoom nga nekk ak mooy amul benn njëriñ tey ji nit ki mënu dawalal la yor sa sécurité moom mi lay dawalal moo yor sa sécurité mais nit sëfooram ànd naak sëfooram sëfoor bi daw fekk combine naak ay bandi ñu mu dawal ak chauffeur bi dawal oto bi del dugal ko ci benn kaaw benn foo xam ne kaaw la nii ñu gas ko ci suuf ñu dugal ko fa dañ koo génnee dugal ko foofu tëj ko nangu oto bi nangu xaalis bi mu yoroon 14 millions xaw ma nangu xaalis bi nangu kii bi jaay oto bi sàcc oto bi yóbbu dégg nga tëj ko foofu li ko may sens mooy portable beneenam bu ndaw bi la dencoon feneen tombeek portable bi am kële di mu woote ay mbokkam ñëw dajji foofu ñu génnee ko tey buñ ko bàyyiwul woon a portable fa lay dee ku koy xam dana fëgg bay bëgg a dee kenn du ko mës a gis kenn du ko mës a bit léegi yooyu yëpp luy indi agression yeeg nangam ak nangam te it booy embauché ñu mel ni ay safoo wala lu ni mel embaucheel koo xam mbaa sab mbokk dégg nga boo ko defee natt yooyu yëpp du la ci daal te di nga gën a am ci moom yërmande di ko fay lu wóor lu wér loo xam ni du ci gis après benn soxla boo xam ne tey ji dana tax mu yenn yi di jaar ci xelam sax ndax nit ki it nañ waxante dëgg mënoo doon soutien de famille xew yaa ngi bëri xew-xew yi bëri xew yi dafa bëri ba noppi xew-xew yi bëri Tabaski day ñëw Korité Tamxarit lépp dangaa war a génnee te yow yaay soutien de famille boo waxee ñu ne ma ngi liggéey ma ngay fayeeku léegi nag nit kooku nag suñu borom bu dogalee xelam dëlut rek lu baree bari mën na koo def te du ko tey dégg nga coona xola benn waaye gaañoon na fi benn ndaw si ba ndaw si ñàkk ci bakkanam ndax xewam dégg nga yow da ngay xool ni dund gi di yokkee moo tax bu ñu naan dund gi yokkul non bu leen wax lépp du état nangam ak nangam man leen sawaay nañ leen waxante dëgg salaire yi suivrul dund bi yow tey bu amee ñenn ñu yokk seen salaire tey jii dama lay jox misaal 10 entreprises bu ñu ko defoon yokk seen salaire am na sa entreprise yoo xam bu ñu koy def di daanu dëgg la bu ñu yokk salaire employé di daanu parce que ñoom déjà ñu ngi soox te banques yi relevé yi ñu leen war a defal ñoom ñu mën a liggéey normal duñ leen ko defal ba noppi bu ñu leen koy defal intérêt yi day saf te kenn du ci wax te amul fenn fu ñu ko jooyee loolee mënul sotti te dund gi day xëy di gën a seet dama lay jox benn exemple faire ba may jënd faire 100 kilos bi maa ngi ko jëndee woon 45 000 même pas un mois loolu normalul loolu c'est di arnaque pire arnaque a ngi noonu ma ñëwaat mu ne ma faire de 70 000 ma ne ko loolu du ma ko fay foo woote si Sénégal ñu ne 70 000 ma ne commerçant yi na état wax na parce que tey da ngay xool dara day gën a seer fii si Sénégal
nga dem Mali mu gën faa yomb te bagage buy jugee Mali buy jëm Mali fii lay jaar ci Sénégal. kon na commerçant yi seet yàlla ci li ñuy def. commerçant yi mag yee tax may wax. mënoo yor ay milliards ba noppi di arnaquer sa askan naan état moo ma tegal impôt. état day ñëw xoosal leen impôt lu ndaw ñoom ñu xàppati. mbir mi comme tàngal la ñoom au lieu que ñu mar ñun askan wi ñoo cay dee. dëgg la bu nekkee société français yi moom dañuy mbéj ñu naan kii ñu do jëlati seen bopp lox tànk tuur ko sa loos bi. nga fay nekk wéqu ñu dóor sa bopp bi nga faatu yàlla. non ñii li lay def dafa metti da ngay gis borom kër gu dugg ci biir bitig di lox képp daa yokkati. da ngay gis day lox yaram bi mënatu koo téye. ndax lan amu ko ndeysaan te bëgg na ko te bu ko deful njabootam sonn. mais day génn boutique ba yow na nga kooku ngay dajeeg ci mbedd di dawal sa oto nga juum xaw koo xoos mu imaginer boo ko xoosoon. ak tay meram bi xëpp la ko nag ngeen gaañante fa. wala muy daw téye baat bi mer. dëgg la. ba tax boobu oto yi di tàggu xolo dund gu seet. waaw yàlla baax na mënul ànd ak lu bari. yàlla na yàlla def sutura ak tawfiq. kon képp koo xam ne ragal nga accident da ngay bind ñeenti malaaka yi ba noppi maanaam ñeenti malaaka yi ñeenti saxaaba yi nga xam ne ñoo àndaloon ak sang bu seetli mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. da ngay bind Omar. Omar Ousmane. Abu Bakar Aliou. ñoom ngay bind ñu wër. ñu daw ñeenti côté bi Aliou la côté bi Omar côté bi Ousmane côté bi Abu Bakar. wala nga commencé Abu Bakar Ousmane yaa xam daal noo koy defee ba mu kii ñoom ñu doon ñeent. nga jël Muhammad nga bind ko ci digg bi. macha allah boo bindee basmala gi booy commencé bu la neexee nga commencé kun bismillahi rahmaani rahim boo demee si suuf nga def fayakun. dégg nga def fayakun si suuf. waaye bu la neexee ngay commencé bismillahi rahmaani rahim tëjee ko salaatu ala nabi. bu la neexee doo fa nekk di def kun ak yooyu. dégg nga bu la ci neex rek mën nga ko cee def. dégg nga loolu yëpp pour jagal ak bind la ak warmaal bind. dégg nga ak ñaan it ndaxte booy bind it da nga ciy war a amaale yéene la ngay sàkk mu dikk. dëgg la moo waral léeg-léeg sëriñ bind dara nga jox ko kii bindkat mu bind. la sëriñ ba bind ci loxoom ëpp résultat la bindkat ba bind. fekk différence bi fan la nekk tey jii sëriñ mën na yor sax machine bindee ko alxuraan mu dox. xam nga luy wax ji mooy ba muy bind la mu yéene. waaw daf ci am solo doonte machine nga bindee sax waaye ba ngay bind la nga yéene ni nangam laa bëgg mbind mi dox ko mbind moomu daf koy dox. booleeg nag mbind moomu wér na wéraay goo xam ne noonu la ko mag ñi daan jëfandikoo kookee dana la muccal sama waa ji saa su nekk ma leen koy dig basmala képp kuy toog sa oto mbaa ngay génn sa kër def ko 12 di nga dem di nga ñëw pièces yu manqué nangam ak yàlla mën na la cee musal. problème mu oto wala problème mu accident di nga dund ba dee doo ko gis. doo ko dégg nga te yooyu dafa jar a musu ndax accident léeg-léeg mu yàq àdduna nit. dëgg la ngay dund waaye deew boon moo ca gën dégg nga ndax métit te képp koo xam ne bañ na accident ci otoom na taxawal awraam. na kii ba awraam taxaw. bay mel ni kuy waaj a sëy mu ut reenu mbante mu natt awraam fi mu toll ci biir ak mu natt awraam dagg fa reen bi na tolloog awraam mu jël reen boobu laxas ko ci moso perkal def ko ci biir oto boobu dina dund ba dee du accident. mukk munu ne waaye da ngay natt sa awra nu mu toll nga natt ci reenu mbante nga dagg ko nga laxas ko ci moso perkal def ko ci sa oto kooku mbirum mag ñi la. dëgg la loolu képp ku ko def sa oto du accidenté. dégg nga te wàllum yooyu moom dafa bare ba buñ si nekkoon sax mën nañ fee fanaan. naa tey naakal kaw sax képp ku ko bind boole ko deru golo ëw ko def ko sa oto boobu du këpp. dégg nga oto boobu du këpp du daanu. dégg nga loolu mag ñi dañ cee fonk naa tey naakal kaw sax benn yoon rek nga koy bind dégg nga te dafa gàtt xam nga loolu même ki mënut bind mën na toog forcé ko bind ko. dégg nga benn yoon nga koy bind ëwee ko deru golo def ko sa oto du oto boobu du këpp ba ilaa yow mi diin. mbaa xam nga ni ñiy yéeg si miir yi maçon yeeg yooyu ku ci bañ a daanu dee bind inaa tey naakal kaw sara benn yoon. nga boole koog yaxu golo boo jóge woon 7e étage boo daanoo di nga dund doo dee mukk. macha allah. waaw yuy mag ñi dañ koo fonkoon même koo xam ne day liggéey fu rattax ku mel ni marché poisson wala bërëb yu rattax yooyu nga bind inaa tey naakal kaw sax boole koog yaxu golo
boo tarxiisoon sax doo daanu. dëgg la yàlla dana la téye. dégg nga kon yooyu yu bëri njariñ la yu am solo la. tey damm du la yomb. golo gu damm da nga koo mës a gis. waaw xanaa xeex waaye daanu na damm golo daanu damm. du ma saam. dégg nga xanaa mbokk golom gaañ ko. waaye moom daanu damm mukk. yàlla na yàlla barkeel. def tawféex ak xéewal mucc gu ànd ak mos jërëjëf mucc ak mos. jërëjëf ñu amoon mbégte doon dalal Serigne Aliou Niang suñu émission waxtaan si xam-xam adresse bi nekk fële ci Golf Sud cité Aline Sow ku ñëw ba si wetu jumaa ja incha allahu rabi soo ñu woowee ci numéro yi nga xam ne nii moom lañ lay jox si suñu écriture muy 78 287 25 44 benn bi nekk 77 853 67 95 soo ñëwee rek incha allahu rabbi wala nga bàyyi message dinañ ci jot dinañ la li nga soxla yëpp dinañ la ko defal di leen jox rendez-vous suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.